dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. dal leen ak jàmm ci seen chaîne AGT News ñu ànd ak Sud Quotidien dem assemblée nationale mi yitteel yéenekaay bi tey ndax ubbiteg session ordinaire unique 2023-2024 yéenekaay bi ne loola di am ci jamono ji candidat yu bare bari sampee seen ndënd jëm ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal loola tax Sud Quotidien ne ci ay xeex yu metti la ñu jëm groupe parlementaire yéenekaay bi ne ku mayul dinañu yëngu majorité beeg opposition bi ñoom xamagunu fu ñuy teg seen tànk laasit teg tànk ci assemblée nationale yëg ne dina yëngul lool ci bi député yi dellu si googa ñu jàpp ci fukki fan ak ñeent weer wi nu ne bés bi le jour nee na bésu bi Yewwi lay doon yéenekaay bi xaar groupe parlementaire Yewwi Askan Wi am coppite yu baree bari Kalidou Diallo it léegi tey mu soppiw doxalin ndax yéenekaay bi nee na ku mayuwul léegi tey mu dellu ci Karim Wade yéenekaay bi fàttali ni jëwriñ ju fi dénkoon wàllu njàng ak njàngale ci kàngami génération du concret itam la bokkoon jamono ji askan wi yëpp bokkee benn jàmbat te mooy facture yu cher yor bi diñu xamal ni Senelec moom tegul ci seen loxo dara lu leen yay booba jamono askan woowo mer ba futtu sumbu sax ay pétition Juan Branco ca boobale yéenekaay mel ni ku naan ñu sonn dëgg kay mooy ndawi Sénégal jeunesse bi Juan Branco nee na dañu leen a sacrifié buux leen ba nu sës ci miir bi génn réew mi jël gaal yi nekk it ci yoonub toroxtaange Maimouna Sadio moom mësta wàcc yoonuk patriote yéenekaay bi nee na daa doon patriote ba xëy faatu moom la yéenekaay bi di xëy delloo njukkal dellu si ci digganteem ak Pastef ak Ousmane Sonko ni mu taxawee woon ci xeex bi xeex gi mu jàpp ne Bill Gates mi ngi koy xeex jafe-jafe yi askan wi jànkonteel ak lu mel ni woppi cancer moo waral Macky Sall delloo ko njukkal moom Bill Gates démb ca ndajam réunion annuelle du Grand Challenge réew mi quotidien yeggeeñu it kàdduy ngërëm ak cant yi Macky Sall yëkkati jëme ci Bill Gates Macky it rafetlu na ndajam yi rawatina ak temba nu ko sàkkal di science dafay muccal ay bakkan ndax Macky ne progrès scientifique dafa am njëkk te loola ngir mu am jeextal Macky ne na ñëpp ci war a jàpp koppar yi ci war itam ñu dugal ko ci ca boobale jamono la lii quotidien mi delsiwaat itam ca moomale ndaje di ñu xamal ne ñaar fukki milliards ak ñeent ci koppari CFA daanu ko dugal ci defarum vaccin bu ñëpp di jot ndax day jàppandi Bill Gates ci biir Le Soleil itam di yëgle financement wu ñaar fukki milliards ngir ñu defar ay vaccin ci Afrique googa njiital Union africaine Azali Assoumani nee na xale yi nu fi ñàkk ñu néew la di lu muy ñaawlu ci biir yéenekaay bi di Le Soleil mi nu yeggee itam kàdduy président Macky Sall mi woote ngir Afrique gépp dugal seen loxo ci wàllum science ak xeltu ba mën a muccali bakkan ci laas itam Macky Sall woowale woote lay jibal jëm ci njiitu réewu Afrique yi bés bi le jour nañu booba jamono cancer a ngi jeexal jigéen ñi ci Sénégal yéenekaay bi diñu yëgal ne at mu jot junni ak juróom-ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñaari kaawi cancer yu bees daanu ko nemmeeku juróom-ñeenti téeméer yi ak juróom fukk ak benn ya yéenekaay bi nee na ñoom ñépp dañuy faatu waral mu tuddee woppi cancer ci jigéen ñi assassin Le Quotidien booba jamono mel ni ku naan ñu ki wopp dëgg kay mooy enseignement privé ci Sénégal yéenekaay bi xëy ci jafe-jafem njàngale mooma ci réew mi xayma ca yooyele école privée téeméer boo jël juróom-ñeent ya amuñu autorisation juróom-ñaar ya itam ci téeméer boo jël amuñu déclarant la ca gën a doy waar yéenekaay bi ne ñay tàggataate ak a jàngale fukk ak juróom-ñett ya ci téeméer boo jël amuñu diplôme Sénégal it ñetti fan a ngi amul gouvernement Direct News a def boobale taxaw seetlu ne Macky Sall ba mu yeewee jëwriñam yépp yeesalaat kóoluteem ci premier ministre bi sénégalais yi dañoo yaakaaroon ne balay njeextalu ay bés bi daanu taxawal gouvernement bu bees yéenekaay bi dolli ca ne li yanu maanaa kay mooy bala ngay dàqub équipe nga taxawal beneen ba nuppi réew mi quotidien feelu ko ne ko Macky Sall de li tax fi mu ne mënagul a taxawal boobale gouvernement mooy dafa bëgg daal wàññi ñi nar a mer ak fippu waaye war naa baral jéego ndax ñi yëngu ci wàllu njàng ak njàngale napp geek mbay mi ñoom ñépp ñoo ngi xaar gouvernement bu bees bi ñuy waaj a tabb enquête naan tabb gi du yomb ndax Macky ci pression la nekk yéenekaay bi yeggee ñu li Macky bëgg ak li gaayi Amadou Ba yi bëgg te mu war a tax ñu yemale ba ku ne gis ci sa bopp L'Observateur moom gis ne Macky Sall dafa yéex lool ci jël ay dogal bokk na nag ci li ko waral yéenekaay bi ne ay erreur de jugement maanaam njortu lu amut waaye it ragal merloo ak fippuloo gaa yi ñàkkub kilifteef ci bi nguuram di jeex itam L'Observateur ne bokk na ci li waral fi mu ne Macky Sall puus ak paas mel ni lu ko të Abdourahmane Diouf booba jamono ci boobale yéenekaay ma ngay ñaawlu caravane mbaak nan ko dakkalee jafe-jafe yam ci parrainage bi ni nu ci seppee Ousmane Sonko la tam mu yëy yàbbi ci remaniement bi waaye ñu des ci Ousmane Sonko ak Les Échos mi ñuy xamal ne alxamis ji danañu ko létt mbaanu firiko ci seppi gi nu ko seppi ci liste électorale yi ndax ci la tribunal d'instance bu Ziguinchor di jël dogal ba ka ko war a jël di àttekat bi di Sabassi Faye moom la source a xëy di nu waxi mbiram ne Sabassi juge la bu jaar Ndakaaru jaari tribunal d'instance
instance bu Koungheul waaye foofa da koo toj ci liggéey bu rafet yéenekaay bi ne liy firnde mooy ba mu fay jóge sax askan wa dañu koo defal feet doon ko béggal ndax rafet lu taxawaay ba mu fa amoon Ziguinchor it ba mu fa demee def fa dara lu ñaaw ndax yéenekaay bi nee na ba mu fa yeggee weerub mars moom mooy ki génnee ci kaso bi ndaw yan tegoon loxo ca manifestation ya amoon juin 2023 maître El Mamadou Ndiaye miñ teg loxo ci coowal ñetti milliards yu soxal ay boo Les Échos nee na daanu ko déglu ëllëg buñ ko dégloo ba nuppi nag ay awkaam fasanu yéene dugal càkkuteef ngir mu am bàyyib négandiku Mame Mbaye Niang moom bàyyee gut Sonko ndax yor bi nee na jokkoo naak juróom ñaari banque ngir mën a roppat ci Ousmane Sonko ñaari téeméeri million ak lu teg gannaaw la yoo ba doxoon seen diggante ci mbiram diffamation bi ci Prodac Khalifa Sall booba jamono di wax ci mbiri Yewwi Askan Wi dialogue bi ak caisse d'avance bi ci Vox Populi tànki defante nag la taxawee ndax moom Khalifa nee na duñu lonku ci Yewwi ngir seen candidature mën a taxaw te it ma ngay fàttali ni Yewwi Askan Wi amul benn candidat waaye juróom-ñeent la am te ñoon ñëpp duñ leen tuumaal ni danoo wor Khalifa it mel ni ku naan ñi jàpp ne dialogue bi wor la nan xam ne duma ci jóg ndax nee na moom dafa gëm dialogue bu nu ko tëjoon sax ca kaso mën na faa toog di dialoguer fauteuil yu président nag ci Sénégal Khalifa Sall gëm na ne dina ci toog ndax nee na inshallah élection yi di ñëw maa koy gagné te maay doon juróomeelu président bu Sénégal nguurug Sénégal kim dénk kàddoom di ministre Abdou Karim Fofana booba jamono ci réew mi quotidien mi ngi indi ay leeral ci coow li am ci gaz ba explosé woon ca Derklé muy tontu maire bu Dakar ak njabootu ña loru te tuumaal nguur gi ne ba jëye ja amee ba tey taxawaay wa war amuñu ko Abdou Karim Fofana weddi loola lépp ne li tax état mën a gula jël benn dogal mooy enquête dal nañu koy ubbi te sotteegut libération mel ni ku naan lii tàmbali bu sottee du baax ndax yéenekaay bi nee na gannaaw ba gaz kalaatee ca Derklé ba juróom-ñetti nit ñàkk ca seen bakkan yeneen ñetti gaz amati na lu fuite te yépp ci lot 28 booba ñu joxañ la amee yéenekaay bi itam yeggee ñu leneen lu doy waar li service de commerce yi nemmeeku gannaaw beneen fuite de gaz bu amoon ca Derklé ñaar fukki fan ak juróom weeru septembre bi nu weesu candidature am bi mu samp ci élection 2024 bi te dëggal ko moo waral Samba Ndiaye ñu tekki ndombal tànkam ca Grand Train du Sénégal xibaar bu nu libération yeggee yemook l'observateur di nu xibaar faatu ki ñu toftal ca commandant brigade routière bu Koumpentoum MDL chef Chérif Diarisso minicar moo ko mbëkk mu jaaree fa ñàkk bakkanam jamono ji ñu l'observateur di yeggee booba la tiis ci biir réew mi quotidien Mori Diaw ma ngay joxe xibaar yu neex ci wàllu wér-gu-yaramam gannaaw gaañu yum amoon réew mi quotidien duñu xamalit ne gayndey Sénégal yegg nañu ca Lens gan war a jongante gayndey Cameroun ya jongante xaritoo woo wala jongante nag stade gis na ni bi ñu ko dëgmalee bu lay jàm moom dese naa nekk ci forme guy yeeg Ada Fass nuru lool ñu nekk ci forme fës ci xët gu njëkk sunu làmb yéene kaay bi ne seen combat bokk na ci yi nu gën a bëgg jamono ji Zos moom yéene kaay bi ne combat wu dimanche am bi passé daa mel ni buggu ca woon dara ndax bañ a bëre moo waraloon mu tappaleb accident buñ sukkandikoo ci sunu làmb mi ub làmb ji tey dig daje ëllëg inchallah yendu leen ak jàmm. AGT News. Bonjour, bienvenue sur votre chaîne préférée AGT News. Démarrons ce tour des quotidiens avec Sud Quotidien qui nous conduit directement à l'Assemblée nationale, s'intéressant principalement à l'ouverture de la session ordinaire unique 2023-2024 sur fond de candidatures multiples à la présidentielle, suffisant pour que ce journal annonce de nouveaux bras de fer, signalant notamment des groupes parlementaires dans l'œil du cyclone. La majorité et l'opposition sont, elles, confondues aux yeux de ce quotidien. Le quotidien LAS, sur cette même lancée, constate un tourbillon à l'hémicycle à l'occasion de la rentrée parlementaire prévue le 14 prochain, et ce sera le jour de Yewwi, annonce Bisby le jour. Kalidou Diallo est lui annoncé en route vers Karim Wade par ce journal qui rappelle que l'ancien ministre de l'Éducation est aussi un ancien de la génération du concret. La Sénélec, elle, n'a dit rien de concret sur la hausse vertigineuse des factures d'électricité, semble dire Yorbi, qui la signale entre explications non convaincantes du DG Bitey, une pétition et une grogne des consommateurs. Au même moment, dans ce même journal, Juan Branco affirme que la jeunesse sénégalaise est sacrifiée, poussée à l'exil, à la mer et à la misère. À la réunion annuelle du Grand Challenge, Macky lui a adoubé Bill Gates, se rapporterait au mi-quotidien, qui souligne que le chef de l'État a salué notamment un modèle achevé d'empathie et d'humanité. Le progrès scientifique a un coût et pour être efficace et répondre aux besoins du plus grand nombre, la recherche scientifique doit être soutenue et financée de façon adéquate, a-t-il notamment dit selon Réumi Quotidien. Et dans le quotidien L'Info, le président Macky Sall indique que la science reste confrontée aux défis majeurs du cancer. Et dans l'As, il lance un appel fort aux pays africains pour l'implantation d'une industrie biotechnologique, la lutte contre le cancer, la fabrication de vaccins entre autres. Et c'est dans l'I Quotidien qu'un financement de plus de 24 milliards de francs CFA est annoncé dans le cadre du partenariat Grand Challenge Bill et Melinda Gates. Et dans le quotidien national Le Soleil, Bill Gates annonce 20 milliards de francs CFA pour la production de vaccins dans le continent. Azali Assoumani, président en exercice de l'Union africaine, regrette lui le faible taux de vaccination des enfants en Afrique, tout comme le président Macky Sall, dont le plaidoyer est livré par l'astre de Anne, au moment où Besby qualifie le cancer du sang chez les femmes d'assassin, faisant focus sur la campagne
campagne Octobre Rose. Ce journal fait état de 1817 nouveaux cas de cancer du sang par an avec 951 décès et rapporte un plaidoyer pour une approche féministe du cancer. Au même moment, le quotidien diagnostique les maux du secteur de l'enseignement professionnel privé et pointe 9% d'établissements sans autorisation, 7% d'écoles sans déclarant et près de 18% de formateurs sans diplôme. Le Sénégal, pendant ce temps, est resté 72 heures sans gouvernement, indique Direct News. En limogeant tous les ministres et renouveler sa confiance au PM, les Sénégalais se disaient que tout allait vite et le week-end serait mis à profit pour constituer une nouvelle équipe, lit-on dans les colonnes de ce journal, qui estime que la logique voudrait qu'on ait déjà une équipe prête avant de mettre fin aux fonctions de l'ancienne. En tout cas, le futur gouvernement est fortement attendu par les acteurs de l'éducation, de la pêche, de l'agriculture, entre autres, informe Réumi Quotidien, qui pointe la difficulté de Macky Sall de réduire les frustrations à leur plus simple expression, ce que semble confirmer enquête qui signale Macky sous haute tension relativement à la composition du nouveau gouvernement. Enquête révèle ce que veut Macky Sall et ce que souhaitent les proches d'Amadou Ba et en déduit que les deux hommes doivent jouer la carte de l'équilibre. L'observateur s'intéresse aux lenteurs dans les prises de décision de Macky Sall et pose le diagnostic d'un retard à l'allumage, pointant à l'origine des erreurs de jugement, la peur de créer des frustrés et des mécontents, la crise d'autorité de fin de règne entre autres. Restons dans l'Obs qui livre l'interview d'indignation d'Abdourahmane Diouf qui dénonce l'interruption de sa caravane, les anomalies notées dans le parrainage, l'élimination politique d'Ousmane Sonko avant d'en venir au remaniement. Parlons justement de Sonko qui sera fixé jeudi sur son recours portant radiation des listes électorales, selon les Échos, qui souligne une décision très attendue du juge du tribunal d'instance de Ziguinchor. Et le sort de Sonko est entre les mains de Sabassi Faye, selon Source A, qui présente Sabassi comme un jeune juge qui a officié notamment à Dakar. Il a par la suite dirigé le tribunal d'instance de Koungheul où il a laissé une empreinte indélébile contre l'oubli. C'est un juge qui a laissé une très bonne impression à Koungheul grâce à sa probité morale. La preuve, la population locale lui avait offert un pot de départ pour magnifier son travail à la tête de la juridiction de ce département, révèle ce journal qui souligne que c'est ce juge lui-même qui, arrivé à Ziguinchor en mars dernier, a libéré les personnes arrêtées dans le cadre des manifestations politiques de début juin 2023. Candidat à la candidature à l'élection présidentielle de 2024, Khalifa Sall lui solde ses comptes dans Vox Populi où il parle de Yewwi Askan Wi, du dialogue, de la caisse d'avance entre autres. Et Khalifa Sall déclare d'emblée, je cite, « Nous n'allons pas nous accrocher à Yewwi pour légitimer notre candidature », fin de citation. Yewwi n'a pas de candidat propre, elle a 9 candidats et on ne dira pas que ces derniers ont trahi Yewwi, fait-il remarquer, avant de rappeler que c'est lui-même qui a quitté de son propre chef la présidence de Yewwi avant de choisir Habib Sy pour continuer le travail. Khalifa dit aussi croire fermement au dialogue, même derrière les barreaux. Et en conclusion, il déclare « Inch'Allah, je gagnerai ces élections et je serai le 5e président ». Le ministre du Commerce et porte-parole du gouvernement, lui, pendant ce temps, dans Réumi Quotidien, apporte des précisions face à la polémique autour de l'explosion de la bonbonne de gaz à Derklé. Il répond notamment au maire de la ville de Dakar et à la famille des victimes, selon qui l'État n'a pas réagi à leur sort, ce que Abdou Karim Fofana balaye d'un revers de la main et indique qu'une enquête est en cours pour situer les responsabilités et prendre des décisions. Libération pointe au même moment une affaire scandaleuse, soulignant que depuis le drame qui a fait à ce jour 8 morts à Derklé, au moins 3 cas de fuite de gaz impliquant le lot 28 ont été enregistrés. Ce journal rapporte aussi l'autre découverte des services de commerce après la fuite de gaz intervenue encore à Derklé le 25 septembre. Demain, 11 octobre, Maître El Mamadou Ndiaye sera lui entendu sur le fond dans l'affaire des baux portant sur un total de 3 milliards de francs CFA, annonce les Échos qui informent que la défense de l'avocat va déposer une demande de liberté provisoire dès la fin de l'audition. Suite et pas fin de l'affaire de diffamation sur le Prodac avec Yorbi qui nous apprend que Mame Mbaye Niang a saisi 7 banques pour recouvrer auprès de Sonko 208 110 530 francs CFA. Ce journal fait aussi un hommage à Maïmouna Sadio alias Mounas la capricieuse qui a été patriote jusqu'à la mort. Cette militante très engagée de PASTEF a été rappelée à Dieu il y a quelques jours, souligne ce quotidien, au moment où le quotidien Observateur nous apprend le décès de l'adjoint au commandant de la brigade routière de Koumpentoum, le MDL, le chef Chérif Diarisso a été mortellement fauché par un minicar, précise l'Obs, qui, nous parlons par ailleurs de l'affaire du détournement de 1,5 milliard de francs CFA, pointe le défaut de paiement sur les 705 millions prêtés par le centre financier de Dakar, qui constitue la très mauvaise nouvelle qui retient les 2 responsables de la Poste en prison. Et au même moment, dans Réumi Quotidien, Moridia brise le silence et donne de bonnes nouvelles sur sa blessure pendant que ce journal signale l'arrivée des Lions à Lens hier lundi pour le match amical Sénégal-Cameroun. Et Stade, en direction de ce match, constate un moral en berne chez Boulaye Dia au moment où Record revient sur le premier galop des Lions hier
et signale Ghana et Diaw dans le groupe. Jackson, lui, forfait, sera remplacé par Sima. Guigui Adafas, aux yeux de Sunu Lamb, constitue un combat de rêve plébiscité. Zos, lui, voulait fuir son combat de dimanche dernier au point de simuler un accident. Si on en croit Sunu Lamb, qui siffle la fin de ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.